waaw xam nga RIP TV daf borom xam-xam yi dañ ne mën nga dégg benn yoon fàtte mën nañ la nettalil nga fàtte waaye loo ne xollu di ko gis doo ko fàtte léegi nag lu waay di wuyu daf ko war a niru tey buñ ne dañuy fexe ba sos luy jëmale askan wi ci kanam lépp lu munta doon muy télé parce que RIP TV chaîne YouTube la nit ñi di la ci gis di la ci ràññee ngay wax muy wisaaroo la nga cay wax dafa war a nekk loo xam ne du safaanoo ak li tax nga judd mais nag li ma koy wax mooy aussi nit dina mbëgg ne man dama bëgg a fës dama bëgg a feeñ damay def ay mbir dama bëgg ñu jàllale ma foofu dañ lay jàllale effectivement buñ la jàllalee nag dinañ contrôler ba nga xam ne doo ci xas doo ci ŋàññ nit naam yow yaa xas wala yaa ŋàññ sa nawle mais boo ko defee aussi sa nawle boobu day am autorité pour ñëw tontu comme que waaw droit de réponse boobu comme que yooyu yëpp day indi ay yaama ko maale la ñun bu boobaa dañ koy dindi carrément boo amee contentieux booy régler ak nit demal ci moom nga régler ko parce que dafa am noo xam ne moom la journalisme war a tëddee xibaar nu mu war a tëddee noonu la ñuy def léegi nag ki nga xam ne moom am na kopparam ne bëgg naa feeñ bëgg naa feeñal li may def dañ lay jàllale mais nag amuñ ci xajj ak seen c'est ça aussi li am importance amul ci xajj ak seen muy RIP FM muy RIP TV amuñ ci xajj ak seen képp koo xamante ni liggéey bi gis nga ko nga nawlu ko def dara bëgg mu fés nit ñi yëg ko xëy na am na loo ciy séentu ëllëg mais boo ñëwee ñu ne la fii ngay jaar ñu jàllale la si xibaar c'est comme ki nga xam ne mu ngi jaay kaaneem bëgg nit ñi yëg ko gis ko ñëw jënd si da ngay ñëw am loo joxe nit ñi jàllale ko am na nag yoo xamante ni bu nekkee xew na ci dëkk bi nit ñi war ko xam nit ñi war ko gis booba kenn du fay dara par exemple xibaar la dañuy jox nit ñi xibaar ne leen taxaw leen fii bu nekkee ne dafa jëm ci wàllu autorité yi pour ñu alerter leen ne leen waa situation bee ngi nii situation bi lii la nekk lii la population bi xalaat loolu dañ koy def yooyu yëpp mu ngi mel ni maa ngi gis benn reportage boo xam ne am na démb ci RIP TV muy wax ci dund bu jafe bi nga xam ne métti na temps yi yokkute dund bi nit ñi ak yooyu donc def ngeen ci reportage def ko ci RIP TV loolu day may muy ci wàllu Nioro muy ci beneen kii bi parce que ndënd moo xam ne la lay tas fu nekk parce que bu njëkk am na télé sénégalaise rek moo fi nekkoon RTS rek mais léegi am na yeneen rajo privé loolu ak télé privé mu jàll mais internet bi ñëw nag facilité waat accès à l'information kon léegi amatul presque barrière mais nag liy dugg ci biir jumtukaay yi ñi nga xam ne ñoo ko tiim yor ko mandargalee seen bopp dara dañ ko war a respecter waaw donc am na yu baree bari RIP TV du ci mos a dugg kon dafay jël presque mandarga RIP FM voilà.